sëñ Tuubaa daal mooy sëñ Tuubaa waaw man yëg naa ne sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa inna nabiyyana rasula mada hadamahu wa la yazalu samada inna nabiyyana rasula mada hadamahu wa la yazalu samada inna nabiyyana rasula mada hadamahu wa la yazalu samada للمصطفى ما لم يكن ولا يكون لغيره ممن له كن فيكون هذا نبي الله ما لا يعلم إلا الذي له وقلم ختم خير المرسلين المرسل على الجميع واقتفته الرسل خدم أحمد على لقاء من مدى ومن يأتي ومن في زمن محمد صلى عليه على الورى فضله مولاه نبينا أحمد ما داناه عبد لنا باطل أدناه رسولنا أحمد الرسلا والأنبياء فضلوا من أرسلا بشرني مع الرضا محمد صلى وسلم عليه صمد بالله لم يأتي وليس يأتي مثل عبد الله ذي الآيات كتابه كل كتاب أسحاب وإنه من رام في الخلق كثيرا مدى أجزه من لا يزال سمدا من رام في الخلق كثيرا مدى bi su ma mënoon a jënd gétt gépp dama koy jënd waaye bi ñëwee si gétt gi li tax sama yaram gën a daw daa ñëw xale yi dar ko sama xel bépp dem Serigne Saliou waaye moom benn kàddu rek la am loo xam mu ne man Serigne Béthio mooy sama idole te jëf jooju muy wax wane na ko jëfe na ko te da kaa doxee Cheikh Ma Bara Sarr ziar bii muy def tubaarikàlla daf may fàttali ziaru Maam Cheikh Anta tubaarikàlla ziar bii muy def keroog daf may fàttali ziar bi waa Daaru Salaam yóbbee ay koppari bari barki Serigne Touba waaye nag ñëw nañ ci daral bi bay retourné du ñàkk ma laaj ko ay kaddu bala ñoo génne daral bi Cheikh Omar sa digganteeg Serigne Abo moom Serigne Bara. maa ngi siyaare mbokk taalibe yëpp da mbégte ak kontaante Ndiaga di wax ne maa ngi sant Serigne Touba maa ngi koy sant cant goo xam ni xaw ma sax fan laa cay tàmbalee bay mën a xam fan laa cay yem ndax dafa am loo xam ne tawfeexu Serigne bi la defoon nañ ko daaw yàlla dogal ñu fekkee déwén loola rek mat na ak sant ndax diggante bi xuma sax fekke woon jëf ci man ko jëfaat waaye bari nañu fekke woon daaw te fekke woon ren kon yàlla bu la defalee tawféexu nga fekkee daaw fekkee ren loolu rek tawféex ju kawe la di ñaanal ñëpp di siyaare ñëpp. mais Cheikh Omar gis naa ni bi nga dugg see xale yi dañ la dar te xale yi kenn woowu leen man loolu tax sama yaram daw ma ni sëñ bi nag lii nag nekkatul loo xam ni maanaam lu nit ñi laam-laamee la da nga ñëw xale yi dara sama xel bépp dem Serigne Saliou. alhamdulilah waaw moom day koo xam ne mën naa ne sama yoon lépp day Serigne Saliou loolu li tax ma sañ koo wax man maa ko xam ndax dafa am fu ma tolloon am na Serigne bi dikkee ci man maa ngi koy faral di wax lu bari yabal ma Ndar ak ya ca xew ba ni mu demee nii yàlla dogal bi même juróom-ñaari at sama waajuru góor jox ma Alaaji Baara mu Sëñ Fallu mu def ci ñun li mu def ci ñun lépp waaye Serigne Saliou cër bi ma am ci moom sama cëru bopp la loolu moom dama koy xam saa su nekk waxuma la dara waaye njabootu boppam gi ni ma booleeg ñoom njabootu Serigne Saliou gi njabootu Cheikh Béthio gi ni ma mel ak ñoom loolu rek dafa confirmer sama diggante ak Serigne Saliou. sànq dama dugg si gis benn xale mu ne ma kii xanaa doomu Cheikh Béthio la sa diggante ak Sëñ Béthio. loolu leneen la
ndeysaan sëñ Béthio jaamu Serigne Sall damay wax ne yoonu murit kenn laa teg sama bët bi ci yoonu murit muy Cheikh Béthio. laa ilaaha illa moom sëñ Béthio. ku dul moom xooluma la ci taalibe xooluma la ci jëf. Cheikh Béthio rek laay xool ci jëf moom laay xool ci taalibe ci gàttal rek waaw. loolu de dëj na wax ji. waaw waaye Cheikh bi danoo gis ni daaw nag yi bari na fauteuil yi bari na yóbbu nga ba yóbbu peinture yóbbu ba yóbbu télé yóbbu lépp waaye ren gis nañ ni nag yi dafa gën a yokku xar yi gën a yokku ginaar yi gën a yokku gëléem yi gën a yokku. loolu mooy liggéeyal Serigne Touba boo koy liggéeyal amul tànki ginnaaw lépp ca kanam la jëm. booy liggéeyal Serigne Touba saa su nekk da nga yokk te da nga koy gën a man li may faral di wax ne wootewuma ngeen te wootewuma ceet waaye liggéeyu Serigne Touba bi ci laay woote te ku ma ci wuyu si it da nga may wuyu si ngir ñu ànd liggéeyal Serigne Touba waaye njaga Serigne Touba daal mooy Serigne Touba waaw man yëg naa ne Serigne Touba rek Serigne Touba. inna nabiyyana rasula madab hadamahu wa la yazal samada inna nabiyyana rasula madab hadamahu wa la yazal samada inna nabiyyana rasula madab hadamahu wa la yazal samada للمصطفى ما لم يكن ولا يكون لغيره ممن له كن فيكون هذا نبي الله ما لا يعلم إلى الذي له وقلم ختم خير المرسلين المرسل على الجميع واقتفته الرسل خدم أحمد على لقاء من مدى ومن يأتي ومن في زمن محمد صلى عليه على الورى فضله مولاه نبينا أحمد ما داناه عبد لنا باب له أدناه رسولنا أحمد فاق الرسلا والأنبياء فضلوا من أرسلا بشرني مع الرضا محمد صلى وسلم عليه صمد بالله لم يأتي وليس يأتي مثل عبد الله ذي الآيات كتابه كل كتاب نسخا وإنه لغيره لن سخا من رام في الخلق كثير أمدا أعجزه من لا يزال سمدا من رام في الخلق كثير أمدا أعجزه من لا يزال سمدا من رام في الخلق كثير أمدا أعجزه من لا يزال سمدا فرح مولد النبي محرما كما له قال الأولى والكرما فرح مولد النبي محرما كما له قال الأولى والكرما ملك مولد النبي سفرا بزارة خالدة لم تغفرا نفى مولد النبي ربيعا الأول الذي أرى اليقوى شرف مولد النبي ربيعا الآخر الذي كما المدعوى أكرم مولد النبي جمادا فلا يزال شاكرا حمادا هذا النبي بشارة جمادا هدى الانبياء بفضله مادا فاز بمولد النبي رجب فوزا به قال إليه عجب للمصطفى نور أضاء سمانا خاد له بربه قربانا يقول مولد النبي رمضان فلا العظيم قد يديم البيان وجاء مولد النبي سوالا
siyaar bi ñëw na nga jëm yóbbaale doo siyaar bi ñëw na sa Omar gërëm na la siyaar bi ñëw na Hayaata gërëm na la siyaar bi ñëw na yaa may mën a ñaan na la kon doxalal dañoo bëgg baas bi na ko ñëpp aw li muy way na ko ñëpp aw mu riir baas bi na ñëpp aw siyaar bi ñëw na ko ñëpp wax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa na ko ñëpp wax siyaar bi ñëw na sa jàmbo gërëm na la siyaar bi ñëw na baay fay ma ngi ci ñàkk suurul bu ñeewee tu ko taxaree gi yee yaa waaw waaw goreel waay Cheikh Omar ta doy loo nga ma ngi ci ñàkk suurul bu ñeewee tu ko taxaree gi yee yaa waaw waaw goreel nga ma ngi ta doy loo nga ku ko leerul du fasal may nii da koy xumto sama waajaa ngi nii yee waay waa wala way gore nga may to doy loo nga sama waajaa ngi nii yee waay Cheikh Omar gore nga mani to doy loo nga waa wala way ni yee waay Cheikh Omar gore nga mani to doy loo nga Cheikh Omar war ni yee waay waa wala way gore nga mani to doy loo nga Cheikh Omar war ni yee waay waa wala way gore nga waaye Mbàkke ma yëg cant boo xam ne dinaa ko jooyal ba adduna bi yëpp dégg ko mooy soppe yi ak am di jàmm yi ma yàlla boole nekk ñoo xam ne su ma liggéey ñoom ñëpp ñu jóg loolu nag Mbàkke damay xool mbooloo mi ba ci yàgg damay santal Sëriñ Tuubaa waaye damay sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye dina sant Mbàkke ndax li tax loolu mooy dafa fekke ne damay dem ba ci yàgg nii mu mel ci man sax dafa may yéem waaye damay xam ne lépp laaji baala ndax nit ki importance bi mooy ñi la bàyyi xel ba ñi la topp nga xam li ñu la toppee loolu day loo xam ne lu mat a ràññee la waaye ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa laa ànd ak ñoom liggéeyu Sëñ Tuubaa bi laa ànd ak ñoom ñooy ay bokk taalibe di ay xarit di ay soppe ñu bàyyi ko ci dëkk yu fasanti ko ñëw teewee bis bi loolu Mbàkke dinaa la ko seedeel ngir mu tàbbi ci say nopp ndax li ma ci jublu mooy lu tàbbi ci sa nopp dafa yemutal lu ci tàbbiwu te dafa am lu ma yéene ci ñoom loo xam ne Mbàkke yow rek lan ci yaakaar te yow rek lan yaakaar ne boo doon ko ñaanale yàlla defal leen saa bu ma jógee ñoom ñëpp ñu jóg ànd ak man ci lépp lu ma nekk na ñu ànd ko man loolu nag dinaa la ko seedal Mbàkke ndax ay gor lañ yoo xam ne ñu ñàkk jot la te lu ma jóg ñu bàyyi seen lépp ànd ak man ñii ci Touba ak ñi ca Dakar ak ñi jógee bitim réew Cheikh Diop construction démb lay si Sénégal Chine la jógee te bu paree bu Chine ubbee day dellu te bis bi rek moo tax mu xëcc bi ngir mën a ñëw teew kon bari na ñoo xam ne dañoo bàyyi seen yitte jógee bitim réew ñëw ñenn ñi nekk Dakar di ay soppe taxawal ay groupe WhatsApp di ci waxtaan di waaj bis bi di ca doxee noo xam ne man sax daf ma am lu yëw su ma ci tuddee fu mel ni soxna Oumy Sall Mbàkke ak soxna Aïcha day doy sëkk ak Daawda ñu gën koo xam ci def Mbàkke ñoom dañoo sopp sa jëmm ji safoo la loolu bi nu jógee ba wàcc ngir ñëw ci ziar bi mu mel ni ñoom ñëpp a jóg fasu takkaayu ànd ak ñun liggéey bi ubbi ab groupe boo xam ne soppey Cheikh Omar Bara Sarr lañ ko tuddee groupe bi mu sosoog léegi matul sax fukki fan ak juróom te li ci nekk ci nit kenn xamul lu mu toll loola nag lu rëy la ci ñun Mbàkke
moo tax faw ñu wax ko ci sa kanam ngir nga fasal leen te doon leen ay ñaan. ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jógee Gàmbi su ma tuddee jëwriñ Baye Diallo mi nga xam ne moo leen fi teewal day yóbbaale ñëpp waaye ñi nga xamante ni Mbàkke ñoo jóge Thiès te sama bàjjan Rama Gueye yebal leen fi ñoom it ñu jóge Thiès def délégation ñu ànd ak man bis bi ñi nga xam ne it yàlla dogal na ñu dëkk fii ci dëkk bi te su ma jógee ñu bàyyi seen lépp ànd ak man kon Mbàkke fu ne nit jógee na fa ñëw ànd ak man bis bi yàlla dogal na daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi day mel ni su ma jubee lu mel ni man sax maa leen wax nañ toog kenn ku nekk rek jëwriñ de ñëw fekkee si liggéey bi waaye benn daayira bu ci jógoon rek daanaka loolu leneen la Mbàkke lii nag boo gisee ma di ko fésal man damay cantaa ko man ak cant rek lay dund li may dund ci ak cant su ma toogee ci sa kanam fii dinaa fésal cant bi ba nga xam maa ngi sant yàlla di ko seedeel sa jëm mbooloo mi bari na Mbàkke xéwal yi bari na lépp bari na ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla mu dolli ko te li tax ñu koy fésal fii ci sa kanam ak cant dee su ko xuntoo dañ koy fésal te fii mu ne ñëpp a sant xanaa ku ko bañ a fésal ku koy nëbb rek dama mos a dégg ko xool ma mu ne fi mu ne dara méttiwul ndax buñ xoolee ci at yi jiitu bi voiture yi nekk ak Modou Modou bu Moussa ñoom nii la ñuy def wax yu xorom waaye am jàngat lu bari kon fii nu toll ku yebb sant duñ jàmbat réew mi ni mu mel ku ne gis na ko waaye am murit dafa moomewul jàmbat ndax xam ngeen lépp te toog ci seen kanam di jàmbat dafa bokkul ci ak taalib waaye ñii ñu yàlla booleel ñu ànd ak ñoom di liggéey dañoo am ay yéene yu kawe ci sa jëm te fas ko yéene ànd ak man saa bu ma jugee ñu jóg di jël seeni xéewal seeni ñaar fukk ak seeni ñeent fukk di ko ci boole Mbàkke dama bëgg nga dimbali nu ndax ndimbal laa ko mën a tuddee ci ñun ñëpp ñoo bokk lu bëgg mooy liggéeyal Serigne Touba te jaarale ko ci sa jëmm bi ay milliards la nu bëgg yu lew dom ñu mën la ko liggéeyal ñu ngi koy dagaan di ko ñaan mu ànd ak gudd fan ak wér-gu-yaram ñu ñëwaat fekkaat la fi déwén jëf lu ëpp li nu jëf ren li may faral di wax nag damay wax ne jëf ji dama bëgg ñu bàyyi xel ne ràññewuma ci jamono juy neex ak ju naqari foofu ñu bàyyi xel loolu faw ñu bàyyi xel ne ràññewuma ci ñett ak ñeent ak juróomi nag loolu ñoruma ci li ma ci ñor dëgg-dëgg mooy jëf ko bu demoon ba yàlla dogal bis bi jot wallaahi wa taalaahi bu yàlla dogaloon bis bi jot amuñu lu dul benn montre danañ ànd ak mbooloo mi nu yàlla booleel yépp indil loo ndax yow min koy indil xam nan la bu baax te ràññale woo montre occasion ak montre bu cher loolu sa yoon nekku ci ndax ñun xam nan la xam nañ li ngay dund xam nañ li ngay yëg xam nañ ne amul lenn loo xamante ni yii objet yi lépp lu ñu indi ñun ñoo ko def sunu yéene waaye ràññee woo ci bu weex ak bu ñuul ndax xam nañ bu baax a baax li ngay dund te it lii may wax Allah te it lii may wax ñii nga xam ne ñoo la jege xam nañ ko xam nañ ne ràññee woo ci dara waaye ñun ñoo am yéene di jëf te li ñu yéene fekk defuñu ko du ñu am lu ñu gënal Mbàkke sant gii ma lay sant dama bëggul mu yem ci biir réew mi dama bëgg ñu sant la fépp ci biir réew mi sant la ci biir réew mi ak bitim réew yii ñu lay indil muy ay objet dama bëgg nga ñaanal ñu ndax gis nañ fi ay musiciens yoo xam ne dañuy jël ay montre 50 millions di ko may ay musiciens Mbàkke jëf yooyu fenn lañ ko war a jëfee fu dul ceew mi danoo bëgg nga ñaanal ñu ba li ñu yéenee indi ceew ñu man ndax boo gisee ñuy wane teraanga ji du loo xam ne dañ koy wane ngir yéem ko déedéet danoo bëgg ñu xam ne fii lañ toll fekk yow waaye buñ ko weesoo weesu ko yow Mbàkke te li ma ci jublu mooy fajuk aajoom ñëpp ndax tey ku ci jëfuti yéeneem moo doon mu jëf ci kon gis jëf ji dina tax mu doon ak yokkute ci moom dina tax mu doon ak ndimbal ci moom waaye loolu rek mooy jubluwaay waaye xam nañ ne ñun liñ bëgg a jëf dëgg-dëgg jëfagul te yéene jee ngi fi te bëgg nañ koo jëf Mbàkke ñu ngi sàkku ci yow ñaan ak mbooloo mi nu àndal yëpp bëgguma jotaay bi yàgg lool ndax toogaay bi dafa xaw a métti te baas bi dafa tàng waaye Mbàkke maa ngi lay ziyaare maa ngi mbooloo mii ma àndal di la delloo jébbalaat sunu bopp adduna ak àllaaxira ñu ngi ñaan nga yàgg fi te wér liggéey bii nga xamante ni fas nga ko yéene liggéey sa waajur yàlla na nga ko liggéey ni nga ko bëggee te ànd ko mbooloo mi yëpp ànd ko gudd fan ànd ak wér barkeb Serigne Touba ma bëgg nag mbooloo mii Mbàkke nga ñaanalal ma leen ndax am nañu fi ne waaye am nañu fi nekkul te bëgg naa ñoom ñëpp seen aajo faju ndax woote ñu wuy si la yombul te saa bu ma jugee ñu bàyyi seen yitte yëpp topp ma te gis nga fii jamono ji toll ni jamono ji xatee
te ñëppay bàyyi seen yitte ànd ak man rawatina nag bu ñu xamee ne ci yow laa jëm si dañ laa safoo loolu. am koo xam ne nag sama waajur la yàlla dogal daaw moo togg yi ren nag mu mel ni daa xaw a jage bi muy soxna Caama Mbàkke kooku dama bëgg nga ñaan mu yàgg te wér dafa am lu ñu war a àndee man ak moom liggéeyu Sëñ Tuubaa boo xam ne dañ ko war a àndee lu yàgg lool te dama bëgg mu wér bëgguma dara dal maa ngi la koy dagaan balay si di ñaanal ñëpp bu ma sañoon ku ne damay tudd turam waaye su ma ko naroon du fi xaj ndax waxuma la dara waaye ñi jugee Gàmbi ñëw ñi jugee Dakar ñëw ñi jugee Thiès ñëw ñi dëkk ci dëkk bi sëñ Abdourahmane sëñ Mamadou Darame mii ma jàkkaru loolu daaru Pakacar la jógee fa la yor daaray alquran te ñëpp sëñ Cheikh Badar ñëpp mënuma lim ndax su ma duggee ci lim mënuma lim ñëpp soxna yi Mbàkke dëkkee fii ci Aliya dama ci am samay soppe yoo xam ne yàlla moo ma boole ak ñoom bi yàlla dogalee ma jàpp bi su siyaar bi alxames bi jàll sa buntu kër gii lañ doon setal Mbàkke nag dama bëgg nga ñaanaleel ma leen ndax soxna lañ yoo xam ne ay jàmbaar la bi may ñëw fii laa leen fekk bi ma leen gisee sama yaram dafa daw dañ maa tertu ba guddi ñu toog di ma xaar bëgg naa nga ñaanal Mbàkke ñoom it nga ñaanal ma sama digg ak ñoom ndax am na lu ma bëgg sama diggante ak ñoom loo xam ne buñ jógee fii la ñuy tàmbali liggéey booba ba ñoom dana ñëwal seen bopp fii fésal la sag cant goo xam ne danaa ko ànd ak ñoom jàppale leen ba Aliya gii nga xam ne liggéey bii ñu fi liggéey ñoom danañ ko def ni ñu ko bëggee kon maa ngi siyaare ñëpp bàyyuma kenn bu ma sañoon ñëpp laay tudd Mbàkke waaye bañ a jël sa temps lu bari mbooloo mi daal la ngi ni Mbàkke xoolal ñëpp seen aajo faji ci barkeb Alaaji Baara Fall jërëjëf. waaye nag ma wax leen ay baat yu néew ci dëkk bii ñu nekk di Aliya day dëkk boo xam ne sëñ Fall moo ko sanc sababu sanc bi dara warul ko woon lu dul jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji mu soobu woon ngir liggéey ci boromam dafa waxoon ne dëkk bii di Aliya lépp lu fi nar a ñore te du dem ci jumaa ji bu ñoree yàlla mel ne xorom kon loolu engagement la woon engagement bi firndeel na ba Aliya wax na li fiy ñor ci meññeet moo xam ne buñ ko doon ji suuf ni nangoo amut ba bëriwul fuñ koy gis noor wala nawet sax xeeti meññeet yi nga xam ne daf ciy ñor nii ci kër rek loo xam ne nit mën na koo jëfandikoo ba ci mu sànni ko ci barab mu dem ba ñor fa bëriwul fuñ koy gis te Aliya gii dañ ko fi gis kon day firndeel na waxi sëñ Fallu jooju barke ba moo law ba àgg fii loolu nag li ma ci jubloo wax mooy fii képp ku fi ñëw ngir yitte te mu fas ci xolam te muy rëkk yàlla du ko neenal mukk ndax la taxoon borom fas ko muy jaamu yàlla rek ak liggéeyal sëriñ kon boo leen jógee ànd ak bokk yi daal di ñëw ngir siyaare fi sëriñ bi yaa jëf ji rëy na lool waaye yàlla li nga xam ne mooy commencé bi àndala biensis lépp lu mu teg loxo mu dëgër yàlla na ca teg loxo te gën koo ful bu baax ba yéene gi te yi ngeen ci am yëpp suñu borom yëkkati ko xam naa dañuy joxe benn xista ci Cheikhul Khadim boo xam ne ñun yaakaar naa ñu bëri yàgg nañ koo dégg ci ñëwoon ñu yóbbante ko ab dërëm ci sëriñ bi dërëm booba bañ ko joxe biñ ko bañuy joxe sëriñ bi moom di laaj kooku ndax kenn yóbbanteew la ci ñoom loolu la tax sëriñ bi laaj ko mooy sëriñ bi loolu la ko borom kooka di xeeb sëriñ bi xeebu kon day wane ne jëf yoo xam ne jóge na ci xolub jaam boo xam ne bu sell la jëm ci kilifaam maanaam nu mu mën a toll rek sëriñ boobu da ko xeeb loolu nag dañ ci mën a dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loo xam ne doon na ko jëflante digganteem ak saxaaba yi ci at yi yoo xam ne doon nañ ko at yi yàlla nga xam ne nit ki ko jox lu bëri ak ki ko jox fukk ñoom lay bokk di yemale waaye jëf yoo xam ne yàlla rek a tax bokk yi nañ ci bàyyiwaat xel xam ne suñ borom daf ñoo waxoon ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa illaa mislahaa loolu li ñu tekki mooy suñ borom dafa wax ne képp ku andi benn bu baax ci man yàlla képp ku andi benn bu baax ci man xëy na am na ñu koy tafsiree képp ku def fukk yu baax déedéet yàlla waxee ko noonu te ñuy dégg yaakaar naa aayaat bi ñëpp di ko tafsiree noonu yàlla nee na képp ku andi benn bu baax ci man benn bu baax ci man mooy yow jaam bi soo jëfee jëf ji ñu yóbbu ko ci suñu borom muy benn
te benn ba sell la te war a génn lépp ci ay xàq génn ci suñ borom ne danaa ko ful ba muy fukk danaa ko ful ba muy fukk bu dee ab safaan nag ma téye la ko soo ko tuwee ma delloo la ko waaye loolu bokk yi buñ ko doon xiyaas ci yàlla fukk yooyu waxiin la waaye yàlla mën na koo ful ci noo xam ne doomu aadama sax mënu koo xiyaas kon jëf ji li muy nu mu mën a toll loo ko xeeb ak loo ko yëm yàlla moo xam tolluwaay bi moo xam ful gi moo xam fa mu egg wax nga ci sa biir wax sànq loo xam ne lu am solo la mooy lii may def su ma ci yemoon jamono bu neexoon ak bu naqaree laa ko yemal xol bi moo am solo jëf xol bi moo am solo. ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangu addiya ji ci barkeeb Cheikhul Khadim ci barkeeb Cheikh Amadou Fadal waaye ci barkeeb Cheikh Amadou Ba mi nga xam ne moo tax ngay def ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah yooyu lépp li ngeen di def ci lu baax yàlla ma ngeen ko dencal denc bi yàlla moo gën a wóor dencu banque moo gën a wóor lépp ndax inda ca yàlla loolu ba xam-xam yi wax nañ ci wax yu am solo kon nag def ji nga def yàlla na bokk ca inda jooja te tey waxaat daa ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu yàlla mu ne lépp li ngeen def ci lu baax yàlla danañ ko wuratal def nga ko daaw la nga indi woon bari na bariwut ndax nit du def mu dara di ko naw dañuy wax al ujb te yàq jëf suñu borom moo ko wax ci alquran yaa ayyuha llazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adhaa te sànq ci say kàddu ko fee wax da nga ne lii ngay def xooloo ci mu seer xooloo ci mu nangam kon loola da koy firndeel kon lii nga joxe woon daaw suñu borom dala ko wuutal ren ko ndax li nga indi woon daaw ak ren fuuf te suñu borom incha allah taala da koy ful wax naa la ko daaw waxoon naa la ko yow naan ni ñu ko mënee déwén bi ko mënee waxoon naa la ko daal su ma dégg te incha allah taala noonu lay gën a maanaam gën a baaxee tamit nga joxe ci loo xam ne li nga gën a bëgg la ndax yàlla moo ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun ndax li nga joxe moom yaa gën a bëgg sa sëñ bi dara yeeg montre yeeg parfum yi yaa gën a bëgg sëñ bi te yàlla nee na du ngeen am mukk lu baax te yàlla lu muy li nga jël li nga gën a bëgg nga koy joxe kon nag sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax a baax di ñaan ci maamam Cheikh Amadou Fadal ak waajuram mi nga xam te ne mu ne am muy Cheikh Amadou Lamine mu ñu boole ñu lépp yàlla nangu la jëf ji te fulal la ko ak mbooleem ku la ko yéene ñu ngi déglu baax a baax xëy na dama xol bi set dégg yàlla ndax ñun xam nañ ñun maanaam ñoo neen lañ ñoo neen lañ xam ne suñu biir kon kontaan bi ñoo ko bokk kon ñu ngi déglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee ñoo ngi sant bu baax nee sant gi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem nee li tax loolu mooy xol bu sedd moonu jàpp sunu làmmiñ fasu nee li ñu waroon wax lépp nee sunu mbokk yi jiitu ñoom imam wax nañu ko nee li ñu def daal mooy ñaan rek nee jëf ju rafet ji nga xam ni Cheikh Bara Sarr at mu jëf ko sëñ bi ne mi ngi koy ñaanal mu gën a yokk moo ko mu àndal ak ku ko yéene nee jëf ju rafet ji nga xam ni at mu jot Cheikh Bara Sarr def ko sëriñ bi ngi ñaan mu yokk moo ko mu àndal ak ku ko yéene nee ki barke Cheikh Xadim sunu maam Serigne Touba nee mi ngi ñaanal ñëpp ñu fekke déwén nee noonu ñaane woon daaw ni yàlla ñu fekke waa déwén nee jëfi ren ji nee nay asakay déwén yàlla nekk asakay déwén nee ñu bokk fekke lépp kenn bañ a manqué jërëjëf Mbacke ñoo ngi ñaan nag na ko ñëpp ñaanal mu yàgg na ñëpp ni sa ñaboo yàlla fi yàgg ca wér waxam leen ko sa ñaboo yàlla fi yàgg ca wér waaye bu ñëwee fii nag nga ñaanal sëñ Moustapha Alaaji Baara magam ju baax ni ñoo ngi ñaan mu yàgg fi tamit ak njaboot gi yëpp ci barke Xaadimu Rasuul ñu tàllal loxo yi sëñ bi nee suñu xol daa fattu
ne noo ngi sant nag sunu waajur bu baax muy sunu yaay Khady Gueye mu baax mi nga xam ne lu ngeen gis rek lépp ab liggéey ma ci biir kër Alaaji Baara muy soxna Khady Gueye ne loo ngeen fi gis rek ak lu fi am rek sunu waajur woowu la muy soxna Khady Gueye